آمين. اللهم بارك ثواب ما خلقناه إلى روح سيدنا محمد عبدك يا رفال وما يفعل وجميع المسلمين. نور الليالي بنفس ومال فيا قوم عن الموت رحمن لتمور الليالي بنفس ومال. seen góori kër yi sin wa ma faya qamani anil mamtirani Masyaallah yow wagu kër loo xam si gàmmu gi
صحيحا بغير فبوسا وسوخا محمد الرحمن تمر الليالي بالنفس والمطر. Gamou gi dara jeexul dara ko Gamou wax ni dem Seydina kon nan la ñoo def soxna si Gamou gi moom nan lay laaj am neex Gamou gi neex rek la def wala ko neex rek la def da paré ko wala ko neex rek la def da paré ko jël ma yow bu ñex xalé jël borom dal bi borom dal bi borom dal demuñu de waaye xol yi dem na
macha allah neex na ma dëgg fa yàlla. ginaar yi bari na nekk demuñu fenn waaye macha allah mel na ni dem nañ daal. yal na yàlla doole xéewal. kàttan yàlla ci def sallallahu alayhi wa sallam. yaakaar ko tey ak ëllëg. ak li ko tënkee ñëw Gamou si ndax li am te gis nga ko fenn suñu koñ bii dañuy sant yàlla li fi mujjee ñëw ñun ba ñu xale ba léegi fii lañ nekk te koñ bi gisuñu fi dul jàmm ak salaam fii lañ xalewee fii lañ nekkee mag fii lañ jóge sëy ba suñuy doom am ñaar fukki at léegi nga war a xam ne kon lépp dëgg la kër Baye Cheikh di Ilimaan dañ koy ñaanal gudd fan ak wér ak wérle yàq ci dara def na xol yi xale yi tamit topp mag ñi xam ne ñii ay xale la ñu muus ñun ñëpp kër goo dugg rek danga fa ngay lekkee fa ngay naanee koñ bi amul kër gii lay lekke amul fii lay lekke ñun kër goo dugg rek dangay lekk dangay naan ñun ñëpp jàmm lañ am kon nag dañuy ñaan yàlla di santaat yàlla di julli ci yoon bi di ñaanal suñu Ilimaan bii lu mu dund rek yàlla na gën a jëm ca kaw di ko ñaanal gudd fan ak wér le dañ koy ñaanal ndax koñ bi jàmm rek la am koñ bi jàmm rek la am man li ma gis fii dem naa te ndee sëy waaye bi yaa ngi woon maa amul fenn kër gu la neex lekk kër gu la neex naan kër lañ ba ñu ko ba xam ne di xas bi koo dugalee wante kër koo dugalee dañuy ñaanal nag ñëpp yéen nag suñuy tàmbi ngeen te ay ba leen xamee ba léegi ci jàmm lañ leen xamee dañ leen di ñaan seen soxla dem ba njaboot ci barkeel am njaboot ba njaboot ci barkeel ba ngeen nekk ci mag am bi sët loolu lañ leen di ñaanal yàq leen dara ci koñ bi nag nekk leen ay alafin ci bandi bu leen neexoon bokk ci gone yi vagabond yi waaye ba leen xamee ba léegi koñ bi xale yi fi juddu woon yaroo màggee noonu lañ mel ñuy ay bandi doxuñu geesuñu jaayuñu yàmba liñ leen di ñaanal nag mooy bu defar ak yéen ñëpp nag yéen ñëpp ñun fu ne dugg nañ fa fu ne génn nañ fii lañ daan jóge fu ne dugg nañ fa di jokkata bàyyi indi bi di baax léegi nag ay mag lañ waaye yéen a yàqu leen dara ñu leen di ñaanal bu defar ak di ñaanal seen soxna yi nag seeni jabar dañ leen di ñaanal ay jéeg yu baax lañ ay jéeg yu baax lañ jéegu koñ bi amul alafin jéegu koñ bi amul alafin ñoom ñi bis ñu feel ma fekk te ku ne jóg ba ma ci kon nag dañ leen di ñaanal ak wér di ñaanal seen i borom kër ñu leen yore yéen ñëpp nekk nañ si jàmm gudd fan ak wér koñ bi daal mooy ko ñu jàmm jërëjëf jazakallah yàlla la yàlla maire yi fi nekk rek yàqu ko ba commencé ci ndey xadi bindi ñoom yaa ñama ñoom may la teg kenn yàqu benn maire yàqu koñ dañ ci ñoom la woon ñu jëkkee nag ñu yàq koñ waaye billahi wallahi benn maire yàqu benn maire man sama liggéey yëmb bu ma jógee tëngee kër gu ne lay dugg kër gu ne dama fiy dugg man aw ma fii laa dëkk de kon koñ bi fu ma neex lay dugg fu ma neex lay dugg ndax maire yi ñoo ñu ko ji macha allah maire yi ñoo ñu ko ji te ba ñuy maire ba léegi dañ leen di ñaanal ñoom ñëpp nag ñu may ñaanalee bàyyi indi noonu lay ñaanal maire yi nekk tey laa ko commencé bu ci suuf di leen ñaanal gudd fan ak wér lu ñu dund rek man xeeb naa lu ñu dund rek billahi wallahi man arab xeeb naa di leen ñaanal gudd fan ak wér laa si gis lii daal mooy ko ñu sopp da baax mooy ko ñu sopp da baax di sant Awa Faye sama njëkk di sant Cheikh Tidiane Diop ndax lépp moom la yar nañ si yaru diine yar nañ si yaru islam koñ bi daal amuñu sens interdit fu ñu neex la ñuy dugg ñun ñëpp a bokk ndey ak baay waaw gërëm nag sama borom kër di ko gërëm macha allah sant nañ bu baax yaa ngi ko téere déwén yu bëree bëri fekkee ko déwén yu bëri kenn mënul wax si moom ndax booy wax si moom sax sa xol day fees kontaan nañ si moom bu baax suñu limaanu kan yàlla ko yàlla bàyyi yàlla mooy ko gudd fan ak wér foofu ba li ñu bëgg ñu yeggale ko si moom ñu teewee ko nag déwén yu bëree bëri suñuy góoru koñ moom ak suñuy borom këru koñ sant nañ leen gërëm nañ leen ndax ñoom ñëpp benn lañ yar nañ suñu doom si lislaam yar leen si diine kon nag ñun amuñu lu ñu leen di fayee toog ba seen doom yi di leen
yóbbu Màkka rek. macha allah macha allah. incha allah. gàmm gi xanaa kontaan rek. di ñaan yàlla nag di demaat ba gàmm ji waat Tiwaawan rek. barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw. kon gàmm gi neex na. incha allah. incha allah. incha allah. Seydina Muhammad. jërëjëf waay yow kay boo waxul woon toj fi. ma fii di ñëw di gàmm si fii moom lan lay laaj gàmm gi moom. macha allah te ngeen ñaax na de. Afia ko daax. alhamdulilah yàlla jàmm gën saawaan baawaan fépp. jërëjëf. sama jéeg yi ak sama góor yi bàyyi ma gannaaw ak kenn ku ci nekk ñoo ngi leen may barkeel kenn ku ci nekk barkeel pour mu loolu noonu gàmm bi yàlla ñoom macha allah ñoom ñëpp andi lépp lu mën bàyyi ñu dara dañoo andee néeg daa fees del soo paree nga fi mu def waaw lépp gën a gàññ waaw su neexee yàlla bu ma sëriñ ne gàmmu leen rek ma gàmmu ji bu waxee ne gàmmu leen fenn kenn ku nekk na ko tàntal rek ma gàmmoo fii bu gàmmu gi bu fekkee ne dañuy gàmmu ji Tiwaawan rek ñu dem Tiwaawan rek waaw nga xam ne ne li Tiwaawan la ñu dem Tiwaawan ndax Tiwaawan ñu gën lépp lu ñu mën a am lépp lu ñu am Tiwaawan ñu ko gën a dem Tiwaawan nag moo ñu gënal suñu àddina suñu gënal suñu lépp waaye sëriñ bi li mu wax nag te ci dëggam la ko teg macha allah su ne dañoo duñu gàmmu Tiwaawan nag am na fu ñu ko wéer kon nag ñun dañ wéy ndigal ndigal ñu wéy ba keroog ñuy dee macha allah incha allah sama gaañi nag ñoom ñoo jàpp ci gàmmu incha allah sama goro yeeg sama kii yeeg sama wékke yeeg sama jabar yeeg ñëpp ñoo jàpp ci gàmmu bu dul woon ñoom amaana tey jii mbale yu bari yi du ma ko teg dëgg ko jéem a rafetal ba mu rafet rek di Seydina daal ba mu baax daal ñëpp benn rek moom bii dëgg la xale wàllu ko sama bàjjen Fane léegi la ko doon dëgg la kon moom ci tànk yi rek la jaar di koy ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal sama pap Iliman yàlla may ko gudd yàlla may ko ban koy wér di ko wér di gën a ko njabootam ndax baax na ci xale yi baax na ci xale yi ñoo di sax seen ñaan parce que yeneen bi dina koy ñaan ci kàttanu yàlla suñu borom yàlla leen ci yàlla saxal maa ngi nuyu ñëpp jóobu juba di sant yàlla suñu borom bi di julli si Seydina Muhammad sang yi di sant suñu ñaari waajur yëpp di ñaan yàlla ba si ñaan ju yàlla ko yàlla yàggal yàlla guddal fan yi may ko wér ak mboolem bu nekk sant ba jóobu juba bi si yeneen bi moom dañuy doolay sant di ñaan yàlla na yàlla defal jàmm ba gàmm gii ñu ko defee tey jii ne yàlla na ngeen mën lu ko ëpp ci barke Seydina Muhammad sang yàlla guddal fan ñëpp jóobu juba ndax na da ngeen a nekk si koñ bi bëgg ñëpp ndox lu rett na fii si koñ bi ngeen bàyyi lépp yéen a tax suñu koñ bi amatuñu ndax barke Serigne Touba Mbacke jàpp koñ bi nag gas ko nag defar ko ñëw sama buntu kër gi macha allah te xam ne doole yamul sama xale yi de bàyyiwuñ kër ga xale tuuti lañu ma ñëw jël buntu kër ga nag gas ko jël ciment tabax ko ba mu àgg kon yéen jéego juba kenn mën leen a fay dan ne nag koñ bi yal na yàlla dafay jàmm awa fay nag fay biram mënuma laa fay dama lay bàyyi yàlla ndax nag li may wax rek man kër yi mag yëpp bokk heure may ñaan yàlla si barke Seydina Muhammad sang yi yàlla nu yàlla may wér ak wérle at mu jot yàlla di leen ko yombalal ngeen ko def si barke Seydina Muhammad sang yi yéen kan ne motul dara si koñ bi ndax yéen xale yi barke Serigne Touba Mbacke yal na yàlla jàppale xam nga gàmmu ren gii moom bu ngoonee si la ñuy xam ne lépp dëgg la barke Serigne Touba Mbacke yal na yàlla jàppale jërëjëf Diop yaakaar naa ne fii lu ma fi si lépp caaye laa te ñëpp sama loxo yi ngeen jublu lu yàgg lu ne dëgg la xëy na yàlla def ànd bi ñu ko ba léegi maa ngi waaye moom ma maye fii sama papa fii la nekkoon ba yàlla def mu jóge moom mi may si di defar yëpp dara mos a ñaaw lépp war la ñaata boobu ñun ñi ay tuut tànk la fii laa si moom ma may baax loolu yàgg loolu ñëpp
yàlla ko yàlla gën a may awo mi aw yàlla dañoo boole rek gis nga suñu kës ba léegi daal xam nga àll bu ne yàlla da koy def suñu suñu kës gi nga ci ñëw ba léegi aw dafa jàpp bàyyi aw bu ma gisee aw na ñëw bu ma déggoo daw na ñëw yor téléphone bi woote man tam lu ma mën a jàpp damay ñëw du ma musuma bàyyi benn yoon daf ma def ku mbokkal ndey ak ba wallaahi moo tax fu ma nee naa ko man bu yow may def jàpp ak dëkk bi man bi ma ñëwee mu ne ma yéen da ngeen di boole lépp muy benn wallaahi dama ci kontaan bëgg de ma ne ko lii moom dara daal lii moom mu naa ma ne ko daf yàlla mu def ñu jaam yàlla yi ñëpp di boole nekk benn àndandoo jub dëggu lii daal moom dara fay yàlla nañ ko def ak ñu nekk di ko topp ba yàlla xam rek fu ñu bëgg mu ñu yegg fa yàlla yeggale jërëjëf baax ngeen am ngeen yàlla man sax xaw naa rus ndax man maa ko waroon njëkk a def waaye xale yi ñëw na ëpp ma xel rek def ko waaw nag am di jël muy jël jëm kaw kon xale yi mënu ma leen fay yal na leen yàlla fay mënu ko يا أكرم الكرامة يا أرحم الرحماء يا ألطف اللطفاء يا برد يا أكرم الكرامة يا أرحم الرحماء يا ألطف اللطفاء يا برد يا أكرم الكرامة يا أرحم الرحماء يا ألطف اللطفاء يا برد يا أكرم الكرامة يا أرحم الرحماء يا ألطف اللطفاء يا برد يا كاشف والأشواء والأجرين موسيقى أبحوري ويل الوامر مالكنا يا أكرم الكرامة يا أرحم الرحماء يا ألطف اللطفاء يا برد سيدي حاج مالكنا بالاختيار كما قد شاء جل أحبة القانوء يا رب مالكنا يا أكرم الكرامة يا أرحم الرحماء يا ألطف اللطفاء يا برد حاج مالكنا من لا يخيب أبدا يسأله يا مانعا عن سؤال الشعر مالكنا يا أكرم الكرامة يا أرحم الرحماء يا ألطف اللطفاء يا برد يا الله يا ربنا غفر زلتنا يا هدي الزبلا للحال يا أكرم الكرامة يا أرحم الرحماء يا ألطف اللطفاء يا برد حاج مالكنا اللي أوصمت بداك لا طبيب له سوى الذي كل يوم يشرب مالكنا يا أكرم الكرامة يا أرحم الرحماء يا ألطف اللطفاء يا برد اللي وقت قلت أصوابي مدنسة
كان أبوك لا يأتي سوء شيء ما دعيت غفور الكل يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء يا ألطف اللطفاء يا لقد بدخلي خاطبت ربي كتابا لا يليق بنا فاغفر لي عبد المنار أسأل مولى مالكنا يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء يا ألطف اللطفاء يا مرتبط بخيري وفي كتابك إنما شدق تربي الفقراء من دون مولى مالكنا يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء يا ألطف اللطفاء يا مرتبط يا لمن ليا إني فقير ومسكين والكثير موتاي غير كفيل تيسير أرمالكنا يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء يا ألطف اللطفاء يا مرتبط يا لمن ليا أنت الولي Who was it?
ku dégg lii xam ne gàmmu gi tey rawatina moo tax Xaddam Diop Moussa Fall ak sunu yaay Awa Faye ñooy amal guddi gàmmu gi sa Yeumbeul buntu kër imam Baye Cheikh Tidiane Diop ñu ne guddi gi nag Moustapha Jamil Cissé ñu gën koo xam si duuru dë mooy def gàmmu gi ànd seeg ay invité surprise yu am solo kon nag mbokk yi guddi gaa ngi noonu ñu siy woo ñëpp rawatina mbokk taalibe yi. Maodo nga ne li mu ñu andil dafa yombul bu leen ñaan xamal ñu Cheikh Tidiane ak maamam Yeumbeul